السلام عليكم ورحمة الله أحبائي وإخوتي في الله، مرحبا بكم من جديد. معكم أخوكم جومبا من قناة أبراندي لانغا wolof. مرحبا بكم في هذا الدرس. موضوعنا اليوم سيتمحور حول الحوار. Alright. حوار بين الطارق والطاهر. Oke guys, ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñaan yàlla kat di fekk leen ci jàmm. Di leen da baax baax seen beneen bindu arab jàng arab ci wolof. Bu ko defee sunu bindu tey bi day doon ci maanaam ak waxtaan bu dox ci diggante ku ni wax taarix ak taahiri, ñaari waxambaane ñu xool seen dialogue bi, seen muhaadata wala seen xawaar bi naka lay tëddee. Donc taarix moo njëkk wax. Taarix moo ko laaj, moo laaj taahir ne ko mata tastayqizu, mata tastayqiz, maanaam yow kañ ngay yeewu, ban heure ngay yeewu. Mata mooy kañ, tastayqizu yeewu maanaam kañ ngay yeewu. Taahir daal koy toon ne ko astayqizu inda al fajri, astayqizu inda al fajr, mu ne ko man fajar laa yeewu. Alright. Mata tastayqizu, astayqizu inda al fajr. Taarix daal ne ko ayna tusalli al fajra, ayna tusalli al fajra, fan ngay jullee fajar. Ayna mooy fan, tusalli al fajra fan ngay jullee fajar. Taahir daal ne ko salli al fajra fil masjidi, salli dinaa julli al fajra fajar fil masjidi sa jàkka ja, maanaam ca jàkka ja lay jullee fajar. Taahir daal kay ne ko, taarix daal ne ko hal tanaamu ba'da salaati, hal tanaamu ba'da salaat, hal tanaamu ba'da salaat, ndax di nga nelaw ginnaaw boo jullee ba pare, ndax di nga nelaw ginnaaw julli gi, maanaam nga jullee fajar ca jàkka ja ndax da ngay nelawaat après. Taahir daan ne ko laa déedéet, laa anaamu duma nelaw de ba'da salaati, ginnaaw bi ma jullee fajar moom duma nelaw. Laa anaamu duma nelaw ba'da salaati ginnaaw julli gi. Taarix daal kay ne ko maada taf'alu ba'da salaat. Taarix daal di laaj maanaam Taahir dane ko maada taf'alu ba'da salaat, lan ngay def ginnaaw bi nga jullee. Taahir daan ne ko aqra'ul qur'aana, damay jàng alquran, naam ginnaaw bi may jullee fajar ba pare duma nelaw. Léegi kon mu laajte ne ko lan ngay def kon ginnaaw bi nga jullee, maada taf'alu ba'da salaati, ne ko aqra'u damay jàng alqur'aana, alquran damay jàng alquran, damay liir alquran. Ok, Taarix daal di wax ne wa mata tazhabu ila al madrasati, wa mata tazhabu ila al madrasati, maanaam wan waxtu ngay dem ca l'école ba, ca daara ja. mu ne ko azhabu saa'ata saabi'ata, mu ne ko dinaa dem maanaam waxtu, maanaam juróom-ñaari waxtu ci lay dem. mënoon na ne gis nga de madrasata bi la répété wul, mënoon na wax ne azhabu ila al madrasati fi saa'ati wala as-saa'ata as-saabi'a, mu ne ko maa ngi dem ci école ba ci juróom-ñaari waxtu. Alright. Tey Taarix daan ne ko hal tashabu bi sayyaara, hal tashabu bi sayyaara, ndax booy dem maanaam oto ngay jël. Ok, oto ngay dugg. mu ne ko déedéet laa azhabu bil xaafila, mu ne ko déedéet bu may dem maanaam bus bi lay jël. Alright. I go by bus, comme ngeen ko xamee ci anglais, je prends le bus. laa mu ne ko azhabu bil xaafila, déedéet maanaam bu may dem ca kii ba du ma jël oto, maanaam du ma jël peut-être xëy na oto, waaye dafay dugg ci transport commun yi en commun. Ok, mooy bus al xaafila mooy bus. Léegi kon ñu dégluwaat seen waxtaan. mata tayqizu, mata tastayqizu, mata tastayqizu, astayqizu inda al fajri, ayna tusalli al fajra, tusalli al fajra fi al masjid. هل تنام بعد الصلاة؟ لا، لا أنام بعد الصلاة. ماذا تفعل بعد الصلاة؟ أقرأ القرآن. متى تذهب إلى المدرسة؟ أذهب الساعة السابعة. هل تنام؟ هل تذهب بالسيارة؟ هل تذهب بالسيارة؟ لا، أذهب بالحافلة.
léegi xiwaar bi ci topp mi ngi nekk ci diggante xëy na yaay ak i doomam wala deme noonu. léegi ummu mooy yaay abu mooy baay kon baay ak doom ñooy waxtaan ak seeni njaboot ñu xool seen xiwaar naka lay tëddee. al ummu moo njëkk wax daan ne hada yawmul utla maanaam tey bisu feet la. al utla mooy feet vacances doon ba tey férié. te abu daan ne hada yawmul amal tey bisu lëggéey la. hada yawmul amali. abu daan ne baay ji daan ne laaj taaha daan ne ko maada sa tafaalu ya taaha yow lan ngay def yi daal maam daal maada sa tafaalu ya taaha daal geetoon ne ko sa aknusu xurfatal julus man de xam naa dinaa bale maanaama ñi nga xam ne moom mooy saal bi salon bi daal. mu ne ko man sa aknusu dinaa bale dinaa setal xurfatal julusi mooy néeg bi ñuy toog néegi toogukaay masalan salon bi la bëgg wax daal. bu leen gisee taaha moo nekk nii di bale wala di setal wala di nettoyer salon bi. maada sa tafalu ya taaha daa toon na sa aknusu xurfatal julus. ummu daa di continuer waxtaan bi di laaj Fatima dane ko wa maada sa tafaalina ya Fatima yow nag lan ngay def. Fatima daa ne ko sa aknusu dinaa bale xurfata nawmi maanaam chambre à coucher mais chambre à coucher maanaam daal néegu ñu tëdd fanaanukaay bi. wa maada sa tafaalina ya Fatima gis nga ne jigéen la moo tax mu ne ko faalina bu doon góor gis nga ne ko dana ko wa maada sa tafaalu. Fatima daal di toon ne sa aknusu xurfata nawm. al umm daal di laaj Ahmad dana ko wa maada sa tafaalu ya Ahmad yow Ahmad nanga yow lan ngay def. Ahmad daan ne ko sa aghsilu al malabisa man dinaa raxas wala dinaa fóot yére yi daal. gis nga ne Ahmad mi ngi ne ci machine à laver bi dugal yére yi ngir fóot leen. no ko sa aghsilu al malabisa man maay dinaa fóot yére yi. al umm daan ne laaj Fatima daan ne ko wa maada sa tafaalina ya Latifa kon bokk yow Latifa yow nag lan ngay def. Latifa daa toon ne sa akwi al malabisa maanaam man dinaa paase yére yi. sa akwi mooy paase al malabisa yére man moom damay paase yére yi. gis nga ne Latifa mi ngi nii mi ngi paase gis nga fer à paase bi ñoo nekk nii. donc al jadd daa di wax ne jaddat maam ji moom daan ne ana sa aghsilu al atbaq man dinaa raxas maanaam yi nga xam mooy ndab yi al atbaq. gis nga ne maam ji mi ngi nii ci levier bi di raxas. jaddu daan ne maam bu góor bi daan ne wa ana sa aqra'ul qur'ana man moom damay jàng alquran mi ngi nii. léegi kon ngeen am solo ngeen ki ibaaraat ak mufradaat yi fi ñëw ngeen fexe ko jàpp yaakaar naa dina am solo. shukran lakum ala mutabaa mushahada. ma'a salama.